bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu taalibe ak mbokkum taalibeem di ñaanal a Cheikh Seyd al Maxtaar sunu borom yàggal ko fi dolli ko kattan ba mu mottali mboolem ay naalam ak ay yéeneem ci liggéeyal Xaadimu Rasuul di ko ñaanal mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yépp ak kilifa diine yépp ak jullit yépp ak taalibe yi di ziyaare kilifa gu baax gi nekk ci gox bi di Sëriñ Maxtaar Mbakke ibnu Sëriñ Abdullahi Xaadimu Rasuul danga koy ziyaare bu baax te di ko ñaanal yàlla suñu boroom yàggal ko fi ba mu mottali mboolem ay yéenam yépp ci liggéeyal maamam Cheikhul Xadim di ñaanal kilifam gu baax gi Sëriñ Cheikh Mbakke Daaru Rahman sunu boroom yàggal ko fi waxtu yu biig rek noo nga fa moom ca Daaru Rahman jataay yu ñu fa doon amal ci wàccaayu màggal gi noo koy ñaanal yàlla yàggal ko fi lool. di nuyu Sëriñ Fallu Mbakke ibnu Sëriñ Sidi Mohamed Mbakke ibnu Cheikh Mohamed Lamine Baara Xaadimu Rasuul di ko ñaanal yàlla suñ borom yàggal ko fi te dëgëral ab taxawaayam. di nuyu jàngatu xasaa yi di fi nekk yépp bu ñu tuddee Sëriñ Mohamed Lamine Diop Sëriñ Baara Sëriñ Mamor Kayre maa ngi jël nuyoo yu sell yu tedd di ko teg seen loxo di beral ab nuyoo Sëriñ Fallu Galas Jeng di ko ndokkeel ci bis bii di ko ci ziyaare di ko ci ñaanal yàlla it sunu boroom dajale ko ci ak tawféexi Cheikhul Xadim di ko sant it ci taxawaayam ci yi nu séq yépp muy ci biir béréb ba ñu nekk di fa liggéeyee te bokk ko waaye it di tool bii nu bokk muy toolu Sëriñ Tuubaa muy yëngu ci xasaayid yi te ame ci it taxawaay bu rafet ngir ab yaram ak ay tegginam kon danga koy sant bu baax ak kuréel bi nga xam ne it moom la àndal yépp di nuyu bokki taalibe yi fi nekk yépp ci jataay bi ak ñiy dégg sunu kàddu yépp ñoo ngi leen di nuyu bu sell bu tedd di nuyu Sëriñ Mor Talla Kan moom it di ko ñaanal yàlla liggéey ba am solo bi bu nekk sunu borom jàppale ko ci ba ni mu ko bëggee yépp mu defe ko mu kawe njortam. jataay bi sunu teewaay sant rek ndax Sëriñ Fallu dafay nit ku baax mooy jox ñi mu war a jox ñépp ab cër mu jox leen ko di jëflanteeg nit ñi it jëflante bu rafet loolu mën naa ko seere ci moom li may ñàkk solo loolu it may na ko lu bari te defe naa ñi mu bokkal tool bi ñépp a ko ëmbal ak cofeel te loolu yar ak tegeen rek moo ko may lu dul loolu nag dafa amul solo bariwul njariñ ndax Sëriñ Tuubaa boo ci nekkee ni mu lay soppee ci melaw wi nga doon nekk ci zahir ni muy defare sa jëmm ba ku ko gis xemmeem la ci ak yiw defar ko sab xol ci set
noonu lay defare si jikko, mooy tedd ngay jikko rek a war a nekk ci yow. ndax sëriñ bi li muy def ci nit loolu moo ci jiitu, mooy defar jikkoom. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñu borom yónnee daf ko yónni ngir mu mottali jikko yi rafet yépp. moo tax bi mu ñëwee dafa wax ne innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaq, sama borom daf ma yónni ngir ma mottali jikko yu baax yi. Sëriñ Tuubaa it loolu rek moo ko taxoon a ñëw, ndax moo tax muy ñaan boroomam wahab lana makarim al axlaq maa taxaabubin bila shiqaq, ñaan yàlla jikko ju rafet waaye defal nu ak cofeel muy ak bëggante ci sunu biir, soril nu it lépp loo xam ne dafay waral ak foñante walla ak bañante. sëriñ bi nag jële nit ñi ci ak suufe rek akuk doye di yóbbu leen ci ak kawe, looloo ko taxoon a ñëw. àddunaam jépp mu jeexal ko ci luy dundal tedd ngay doomu aadama ji, waaye lu koy may mu remplir li taxoon mu ñëw adduna, te loola mooy makaarimul axlaaq. mu mel ni nag melo woowu Sëriñ Tuubaa da ko def ci ñi mu tàggatoon ñëpp, yar leen, jaay lépp loo xam ne mooy bakkan ak bànneex, jënde ko it ak jub. fexe ba ñeenti noon yi nga xam ne dañuy gàllankoor doomu aadama te muy bakkan ak seytaane ak bànneex ak adduna, mooy an nafs al seytaan al hawa ad dunya, nga xam ne ku ma sa jóg ku nekk ñooy tàbbi ci sa biir mbir ngir gàllankoor la. bakkan di noon boo xam ne genn gànnaay rekk la am gu muy songe jaam bi, te mooy regg. sëriñ bi fexe ba tàggat mag ñi ci ñuy xiif ak di mar. seytaane it di noon boo xam ne ci sàggan ci lay songe, mu fexe ba jaam bi di saxoo tudd yàlla, muy jàngal xuraan ak jàng xasaayit. bànneex it wax ju bari ju amul njariñ ci lay songee. sëñ bi yaroon mag ñi ci li ñu tudd asumt, te mooy noppi. ba ca mujj di àdduna it ci ab jaxasoo ba mul njariñ la daan songee, taxoon mu andi uzla, te mooy beru, i sanc ay dëkk bu mu sanc it du ko sanc ngir àdduna, da koy sanc rek ngir jaamu yàlla. dëkkam bi mu njëkk am nga xam ne dëkk yi ko jiitu yépp mu jaar ca, dëkki ay way juróom lañ, ay maamam wala ay baayam ñoo sanc dëkk yooya. ndax bu dee Mbakke Kajoor ji yoonu murid sosoo, sëñ Mbakke Mor Sali moo ko sanc. bu dee Mbakke Bawol maam maaram doon ko ne mosu fa dëkkit, ab taawam dafa dëkkaloon mu dëkk fa fanweeri at.
maam Balaye Cheikh mi nga xam ne it moo jur sëñ Mor Anta Sali dëkk fa ñaar fukki at ak juróom-ñett ak ya ci xew. waaye dëkk bi mu njëkk a sancal boppam mooy Daaru Salaam sanc ko ci atum dësësin di 1304 hijriya. ñaari at rek la fa def di tërbiyee nit ñi di defar nit ñi di leen yàggale ci suñu borom di ñaan yàlla sax mu yar fa ñi mu àndaloon. rabbi biha min al wara ma la yuad yaa xayra man rabba wa xayra man waad. bi nit ñi tàmbalee dëlëf yi ñëw fi moom it mu bàyyi dëkk boobu di Daaru Salaam sañ ci dëkkam bu sell bii di Tuuba ci atum wasasin di 1306 hijriya. di dëkk boo xam ne nag wax na ne li tax Tuuba ak Daaru Salaam gënal ma ci dëkk yépp mooy sama sellug yéene ci li tax ma sanc ko ak ndigalul yàlla sama borom bi ma ko tànnal. sancu ma ko ngir yaxantu muy commerce, sancu ma ko ngir bay, sancu ma ko ngir sàmm, dama ko sanc ngir jaamu yàlla képp. def fi juróom-ñaari at ba mu fa ñëwee la mu njëkk a wax mooy sant yàlla mi ko teg ci farata ak sunna. alhamdulillahi alkarimi dil minan ala shigali bi furudin wa sunan shakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aqani. kon lépp lu ko doon gàllankoor bi mu sancee Tuubaa mooy réew mi ko yàlla indi ngir dàqal ko lépp loo xam ne doon na ko gàllankoor. mu sancoon fii jumaa ji nekk def fi këram ab diir, mu sanc Daarul Xudus, sanc Daarul Rahman mu ko Sëriñ Chouaïbou, door a sanc Daarul Minan. waaye waxal boppam it ni mu bëgg ku ko nekkee ci dëkk bi, waxal boppam it ku ko ci nekke loola fi yàlla defal. muy dëkk boo xam ne wax na ne mboolem nit yàlla ñëpp sàkku nañu ko moom, bëgg moom Touba, waaye jëmmi Touba moom moo sàkku ngir man moom ko man Cheikhul Khadim. te boo xoolee awliyaullah yëpp maase woon nañ di sàkku moom pàkk bi, ndax secret bi ci nekk mooy kuy moom Touba yaay moom jamono. kon kenn mënutoon a moom Touba lu muy borom jamono, te Cheikhul Khadim mooy borom jamono. moo tax Sëriñ Musaa Ka wax ko ne ko bala yàlla yebal si ama charan booba luy xutbu yaa di seen sultaan yi. bi mu ñëwee it sanc fi da ko sanc wéet ak tuburanke, dara amu fi. bu fi dara du fi takkit menn mbaarum ngeer rek moo nekkoon fii jumaa ji nekk. bu nodd jotee sëñ bi nodd liqaam julli wéet fi lool, dara wéttali ko fi, dara nekk fi. waaye muy ñaan boroomam ni mu bëgg dëkk bi mel ni, yow yàlla sama borom nag ma defal Touba muy dëkk boo xam ne mbooloo mu bari dafiy sax di fi taxawal waxtu yu juróom. wal tusbitan fihi jamaatan tuqiim as-salawaatil xams da'ban ya hakim. tey jii li fi nekk ci ay jàkka ëpp na 3 téeméer, li fi nekk ci jumaa yu nuy julli ajjuma ëpp na juróom benn fukk. li ma Serigne Cheikh Thioro doon nettali ne dafa am bis ñuy noddu timis, Serigne Cheikh Sidi Muxtaar na ko nii baati nodd yi toll de baati gaynde yi noonu lañ tolloon ci dëkk bi. kon dëkk la woon bu wéet, waaye teewul sëñ bi di ñaan yàlla na yàlla saxal fi mbooloo moo xam ne dañ fiy joxe waxtu yu juróom. waaye ñaan it mu nekk dëkk boo xam ne day nekk janna waaye day nekk junna. wa jannatan li saalikin murid wa junnatan an haatikin marid. na nekk àjjana
ci bépp murit bu dëggal na Tuubaa nekk àjjana ci yow. waaye wa junna nag na nekk pakk ci képp koo xam ne xaatig nga. xaatig mooy koy xotti war may diine. képp koo xam ne yaa ngi ci dëkk bi di def luy xotti war may diine, sëñ Tuubaa ñaan na boroomam mu defal ko dëkk bi muy pakk. nga xam ne bari na ko fi nekkee lu neexul yàlla, la koy gàllankoor du xam wet gu muy bàyyi ko, day jekki-jekki rek wàcc ci kaw. képp ku di kàccoor it moo ñaan yàlla nga génn ci dëkk ba set wicc. wa maskani salli min al fujaar wa amnun ala al ahli bi ma injar. na nga def sama dëkk bi képp koo xam ne ab kàccoor la mu génn fi, waaye nag ma fi defal ndox muy wal. moo tax bi mu demee ci géej gi ba ñëw ba dem njaareem, dafa am menn mag mu ñëw siyaare si ko njaareem. sëñ bi da daan laaj dëkk bi ngir bëgg ko bay laaj garab yi. sëñ bi ne ko ndaka dëkk ba, mu ne ko Mbàkke ma nga fa di tàng tey manqué ndox. sëñ bi ne ko dëkk ngoog lu fa dal nit borom war na ko mën a muñ, ndax dëkk ngoog bu la naaru góor romboon di daw ku pënd ba dugg ku séen kooku suñ borom jéggal ko. kon lu fa dal nit rek borom war na ko mën a muñ. moo tax am na mbokkam mu bindoon wax ne huwa allasi man ata yawman li maskanihi xayral masakini tuuba min daddin xarija. bu la yàlla wammatee ba nga teg seen dëgguy tànk yi ci dëkkam ba mucc nga ci nax-naxi àdduna ak nax-naxi àlaxira. muy dëkk boo xam ne sëñ Tuubaa da daan ñaan mu nekk mujjug dëkkam, nga xam ne bu demee ba ñàkk nekkati ci kaw suuf ci zahir na Tuubaa nekk mujjug dëkkam. te bi muy ñaan loolu ma nga ci géej gi. yassir ruju'i li Tuubaa wahmini waqini adal wara waltudim li thamma iskana. di ñaan loola te boobu ma nga ci géej gi. mu ñaan boroomam it mu defal ko dëkk bi muy dëkkub ragal yàlla, muy dëkkub jub, muy dëkkub baax. di dëkk boo xam ne it day dëkkub sellal ak dëkkub sàmm ak dëkkub topp yàlla. di dëkk boo xam ne it dëkkub topp sunna la, waaye dëkkub sori bidaa la. yooyu yëpp sëñ Tuubaa ñaan ko ba noppi ñaanaat feneen boroomam na ko habli idamata ma tuhibu wa tartadi fii maskani Tuubaa lati laka tulzilu. yàlla defal ma saxu lépp loo gërëm mu ne Tuubaa. loo bëgg rek na nekk Tuubaa, loo bëggul bu mu am ci dëkk bi. kon ki fi nekk day mel ni melaw yi mu war a mel mooy melaw dox ci ni sëñ bi bëgg, mooy sax ci jàngal xuraan, sax ci xasaayid yi, nangoo liggéey te am ay teggin. ndax ay teggin mooy buntu barke. ndax sëriñ bi daan wax ne barke ab néeg la, waaye teggin mooy buntu ba. kon ki ne ci dëkk bi dafa war a am ay teggin. boo fi nekkee te nekkee fi ni nga fi war a nekkee it yu bari day yomb ci yow. xéewal goo bëgg rek day jàppali. ndax Tuubaa rek ni mu toll ci ay ñu fi dëkk te du usine bu ñuy xëy, du géej, te ay ndaw yu bari, ay ndaw nga xam ne li ëpp li gën a jafe mooy ndaw yu toll ci ay 30 ans jëm suuf ñoo fi seere lu bari ba te bari na ndaw yooyu bu ñu amee 30 ans ci yeneen di dëkk ba léegi dañ leen di yóbbaale ci ndékki ak di leen may reer ak di leen may luñ tàngale kafe wala ataaya. loolu barkeb sëñ Tuubaa la, waaye du njàmbaaru nit nag, du góorgóorlu nit moo ko may. nga xam ne day ñaan boroomam nit ñi fi ne amul mucc, waaye ñaan boroomam it xéewal am fi. ndax waxoon na ne moom Sëriñ Tuubaa fekk dafa am genn daay gu ma sa takkee Jolof dëgmal Tuubaa. bi mu ñëwee ba jub dëkk bi teggi, Sëriñ Tuubaa na bis dana ñëw àdduna fépp ay takk ba mu des Tuubaa. li Sëriñ Tuubaa wuuteeg ñëpp, li ko nit di war a analyser dafa bari, di ko jàngate, di ko xoolal barki démb rek bi ñuy def ay élection ci réew mi, dëkk yi coow ci diine yëpp, di jaay lislaam yëpp, di ñot di ko mottali ko ñëpp ñoo wax waaw. Tuubaa rek a wax déet. loola fi ne dafa am sew-sew bu ci nekk bu mat a jàng, mooy borom dëkk ya ñëpp
ba leen gouverneur général convoqué ca Ndar ñoom ñëpp waaw la ñu waxoon sëñ Tuubaa képp a waxoon déet. moo tax mënuñoo dellu siwaat nag naan déet tey moo tax laa xaroo bu la ci dara jaaxal day nekk la ñuy tudd istimraariya muy continue loolu mooy yem ginnaaw 84 42 yëpp dëkk Sénégal ab gouverneur taxaw ci seen kanam na leen may yàlla signé ci seen constitution bu ñu jàpp ne dañoo ñëwoon di leen napp dañoo tëraloon ci réew mi bu fi kenn joxe asakata na ngeen di fay lempo na ngeen di mooy yàlla na ngeen di naan sàngara waaye nag lempo bi moom nañ mat mais asaka yàlla dina dañ tamit ñaari ponkelu lislaam am ñu signé d'accord loolu ak tubaab yi na bàyyi nañ joxe asaka te di jullit di boroomi tariqa d'accord loolu ànd ci ak gouverneur sëñ Tuubaa taxaw lànk loolu wane ko ginnaaw na xalaatuma ko te du ma ko def ma ko moo tax bi ndikkee ba leneen amu ne du ma ko def it loolu du problème sëñ Tuubaa ba adduna tukki diine ju set wicc barke Cheikh Ahmadou Bamba billahi wallahi barke Xaadimu Rasuul mooy Makka geeg Madina jee ñuy yaakaari diine l'islam ju set wicc Tuubaa la am ndax Cheikhul Xadim képp mooy jullit akkan ñiy triser ñëpp dañoo bari l'islam la ñuy laqoo diine bu demee ba nit di incarner sikkin bu rëy ba desi pétrole yun la financé nga jàpp ne mooy diine loolu du diine ilallahi bil qur'ani wa sunnati lati hadat nii saraftul kull wal xalbu xaasha kooku mooy Bamba. réew mi seen problème bépp benn rek la mooy sunu bu nu jiitaloon sëñ Tuubaa rek am jàmm maanaam damay xam ne bu nu àndoon li ñu naan une minute de silence ñëpp àndandoo ci réew mi waxandoo benn baat mooy sëñ Tuubaa mun moroom buñ ko waxandoo woon ku ne dellu ci la nga ne maanaam réew yi adduna bépp Sénégal la ciy gën a naat waaye biñ jëlee sëñ Tuubaa te li ci gën a metti mooy benn tarixa bu dëkk ci réew mi amul fi yëpp ay étranger la bu dee Tijaan yi Ahmadu Tijaan la bu dee Saasili Muhammadu Saasili bu dee Xaadiri Abdul Xaadir Jilaani sëñ Tuubaa ñi sos tarixa yi du seeni moroom ndax seeni sëriñ la léegi nooy demee ci représentant ku wutu nit nga koy dendale ka mu yilif ku dul sa moroomu sëriñ yow nooy doone moroomam loolu du mën a dekke te moom moo waxal boppam ne wali yu fi nekk wu jëkk wu mujj maa ci sëriñ waxi sëñ bi ne kenn du ko wàññi ngir kenn xana amul problème nee naa ñii tubaab bi naar yi financé bañ yëg seen bopp mais nun ñii sëñ tubaab financé nañu bu nemes bu génnee xam boroomam ku suubu tiwi taw yoo na wa feesal ci ay leeram ba faf di duyal moroomam ku suubu dex ndaxam ndox dof biiwul tewatum ndox lewet na tewex ci biiram ku saggan sanku fawu talab te duuduy te doo set doo seetal doo xam boroomam meli Bamba ki waaju xamul na digloo sëñ Gana jërëjëf ku sopp Serigne Touba na ko ñëw fekk fii aw ñaar fukk laa ko jox de ku sopp Serigne Touba kenn ni ku ne na jël aw ñaar fukk terale ko Serigne Gana ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke ngir jëmmi Serigne Saliou Mbacke billahi dama laa bëgg barke Alaaji Baar jërëjëf jërëjëf Dieng boo gisee Cheikh Ibrahima Diop waxam ju yéeme jooju mi wax ne warisa nabiy al Mustafa id xadamtahu bima an misli kullana salmadan yéeni gis nga bi Sëñ Gana di waxtaan ñoom ñëpp dañu bàyyi tey ñekko ñëpp ñëw toog lii lu rafet la muy kuréel bi nga xam ne ñooy ànd ak Fallou Galas waaye sëñ Baara boo doon ku nekk ci àll bi di rëbb ma ne sooyoo ca ñay wa nga jam rëy na sëñ Xaadim Géey sa jëwriñ ku tudd kuréeli jàngkat yi bàyyi ko xel léegi rek maa ngi waxtaan ak yow ci ngoon nga waxtaan ma ci nga wax ma ci moom yéene ju rafet ak taxawaay bi nga xam ne sëñ Xaadim Géey am na ko waaye taxaw ba sëriñ Xaadim Géey taxaw kuréel bi ko daan aw jëmbat nga ko ci Fallou Galas ba mën ko jëmbat ci gone yi mu àndal kon Baara noo ngi lay ñaanal bu baax sunu borom yàggal la fi sàmm la te aar la man na maa wat ci yàlla ne li sëñ Gana wax léegi yow bokk ko ci ñiy def loolu ñuy takk ba ndomba yàgg seen bopp man na maa wat ci yàlla ne ma bokk ci doyloo na yàlla doyloo na yonent bi
bëgg na Serigne Touba ni ci xasaay bi barki Serigne Touba boo génnee boo tuddee Baara Diop ku dul jàngkat sax dinaa la ko sell ngi noonu masha Allah yàlla na sa borom yàlla lafal cat yàlla sàmm la te aar la ba foo bëgg a yegg ci xasaay di suñu borom defal la ci kawe sa njort barki Seexul Xadim lii may wax nag ñii ma tiim ñëpp yéene nañ la ko ndax ñu ngi koy dëggal bu baax ci fi ñu toog bis bii boo rono baas bii su la neexee siggi ndax lépp yow ku woyof ku baax ku gore ku sàmm ku bëgg diine ku bëgg lislaam nangoo jaamu yàlla tey liggéey yàlla yàlla defal jàmm kon dañuy dugg rek ci njàngum xasaayid a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman ashaabul jannati hum fiihaa xaaliduuna ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytahul malaam ilayka yaa xayral bariyati salaam xadimika allazi kafaytahul malaam salaa alayka abadan ma salaam fillaali wala saabi rabbuna salaam fillaali wala saabi rabbuna salaam wasa maqaaman doonuhu kullu maqaam yaa nuura kulli abidin saama waqaam anta allazi axrajana min assalaam bikali nuuri man abaaka bilkalaam basaraka aljamiilu yaa xayra imaam bima nawaytu fiika sa'yan saa tamaam anta annabiyu wa rasuulu alhumaam bika inqiyaadu saalihina bisimaam laka ladaa rabbil waraa kullu maraam laka ya sayyidi asnaatiraam jaadan lanaa baaxin taala hanmanaam bika fa anta sayyidi xayrul lanaam nawaytu sukru alayka kullahaam wa kulla sahrin wal kitaabu liddaam nawaytu sukru alayka bi xilaam wa xayrihaa yaa saajaami kalaam haddiyati waskaraman bil ansiraam yaa xaayidan lii min ilaahika almaraam tabtu li rabbi zaahiran bi zannisaam laka qad nabawtu bilisaam haddiyati ilaa jumaada saaniya min almarami xutuufu daaniya malakani maahi hadaaya kaafiya kalaasan min xayri ayin kaafiya qara'tuhu bi xidami laa saaniya laa min alxidami laysat faaniya yasru sayyidi huruufi daahiya ilaa jinaani ilaa saahiya haddiyati ilaa nabi saafiya basaaratan laa xuyurun daafiya inna xilaami binabi aadiya ilaa jinaani man holaahu baadiya xidmatu xayraale min ajaaliya xaaliyani adnuuru minu xaaliya ahmaduna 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 rutbatu jaaran aaliya tawli muhibbahu wa tuxfi xaaliya li ahmad almuxtaari xutul xaafiya xaafiyatan tadumu laysa xaafiya ayatul muxtaari laysa xaafiya isan ayaatu li baadi saafiya ودي لربي ولو هولي الخاسيا علاني وحدي لا صدار الناسيا ناجيت فيه لجماد ثانيا من المرم منيل دانيا ناجيت فيه لجماد ثانيا من المرم منيل دانيا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما
يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر مصطفى لله يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر يا من بأمدائي تاتني البشر يا مصطفى يا رسول الله يا بشر صلى عليك بتسليم بلا عدد باق خديما له أسياه والخدر عليك بتسليم بلا عدد باق خديم له الأسياه والخدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين ماء يا من بأمدائه أن انتفى الكدر يا منتقى يا رئيس الأكرمين ماء يا من بأمدائه أن انتفى الكدر صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له والاسم مقتدرا صلى عليك بتسليم بلا نفد من لا شريك له والاسم مقتدرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من لخدمته مائس أبتديرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من لخدمته مائس أبتديرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من لخدمته مائس أبتديرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من لخدمته مائس أبتديرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا المرسلين سيدنا محمد أكبا خمام يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا نبي يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا mbooloo mi ku fi nekk tey bëgg yonente bi jógal taxaw ñu màggal Seydina Muhammad ku jug taxaw ca kaw màggal yonente bi yàlla nga gudd fan يا مجتبى يا إمام المرسلين يا من بخدمته مائس أبتديرا mbooloo mi ku fa yàlla mën la fekkal fi Serigne Abdou Dia jox adee Serigne Touba ku ko jox adee Serigne Touba yàlla nga tàggoog ñàkk جنبي يا مجتبى يا إمام المرسلين من بخدمته مائس أبتديرا مجتبى يا إمام
صلى عليك بتسليم بلا كدر من جادل بك في دار يا بزارا عليك تسليم بلا قدر من جادل بك في دار يا بزارا يا سيدي يا رسول الله يا سندي إني إلى الله تبت اليوم من دادنا يا سيدي يا رسول الله يا سندي إلى الله تبت اليوم من دادنا كي كنت سرمدا واجعل مسيري لا إله إلا الله مثل المهارين بكل سرمدا المسير يسار مثل المعارف حين بسربت آجل من يحمي الجميع وأتواصل بالممدوح في النور صلت لي ستي ربي عن ثلاث ورا مات اللواء والمحسن سورا ستراب عن ثلاث ورا جماعة والمحسن سورا الذي ستراب عن ثلاث ورا جماعة اللواء والمحسن سورا ورا جماعة اللواء والمحسن سورا صلت لي سترابي عن ثلاث ورا جماعة اللواء والمحسن سورا سترابي عن ثلاث ورا جماعة والمحسن سورا الذي سترابي عن ثلاث ورا جماعة والمحسن سورا سترابي عن ثلاث ورا جماعة والمحسن سورا الذي سترابي عن ثلاث ورا جماعة والمحسن سورا سترابي عن ثلاث ورا جماعة والمحسن سورا وجهت واجلا وعبدا أبدا رحمة لرسول إليك الكبرى سترابي عن ثلاث سورا جماعة مصطفى وجهت واجلا وعبدا أبدا رحمة لرسول إليك الكبرى سترابي عن ثلاث سورا وجماعة مصطفى عدل بيدايا مطعنا فتنة بصلاة منك وراء سترابي عن ثلاث سورا وجماعة نال جلالا نال جمالا ممن تعالى رب سماي نال جلالا نال جمالا ممن تعالى
نال جلالا نال جمالا من تعالى ربي زمائي نال جلالا نال جمالا جمالا من تعالى ربي نال جلالا نال جمالا من تعالى ربي سمائي نال جلالا نال جمالا نال جمالا من تعالى ربي أكرم بغالي أهل عيالي رجالي اسم النساء أكرم بغالي رجالي نحم العزيم نحم الكريم من مقيم لرؤسائي نحم العزيم نحم الكريم نحم الكريم والمقيم لرؤسائي قال في الخارون ما ينخرون تبرار بلا نسائي في الخارون ما ينخرون عن الديار ما الخيار الشرار للجن سائي عن الديار ما الخيار باقي شرار للجن سائي امتداء بدأ رجاء نصباء وفي المساء امتداء بدأ رجاء بعد النجاة نصباء وفي المساء صلاة ستة بمن حزيت أتيه بات ما احتزاي صلاة ستة بمن حزيت بمبنا علي إزالا ربنا أجلا ففاق كل أنبياء علي إزالا ربنا أجلا ربنا أجلا ففاق كل أنبياء بمبنا علي إزالا ربنا جل
ففاق كل في الخيال ربنا جل بمبنا علي إسلا ولم رفاق ولن يرعى يا إسلا ولم رفاق بمبنا على العتيق بالتاريخ حق الوثوق كل رداء باب الطريق حق الوثوق كل رداء بمبنا على الوزير سيف بشير بدير رد الخدير مجر الحداء سيف البشير سيف البشير رد الحداء مجر الحداء بمنا على الدياء يقول يا قرر دائم سبقاء من بنى على القريب شعور عند المجيب ارتقاء قريب ليس القرب عند المجيب ارتقاء من بنى على صعبة الإجابة إجابة يوم الكبر عند ثناء يوم الكبر عند ثناء بمنني ما رجاله مجال أنا لا أقتل حناء رجاله مجال بمن رد سميع من قضائي من نداء بمن أرباب خيري باب ديري الباقي امتداء باب ديري بمن أرباب خيري باب ديري باقي ما ابتداء باب الدير إلى بمن كل سجاع لا اتباع واتفاع واقترفاع Bamba nenga ni malkumato ni malumato dan amato lakutubay malkumato dan amato Syakul qadim ni malkumato ni malumato dan amato bilang tuan
Bamba ne na bi wafawto ma jafawto inna bayto biftiray wafawto wa ma jafawto inna bayto Bamba ne na tan on khayri adahu dayri حسن غير انتراي داء الدير حسن خير بمن فاولت امري لي مبق امري مع اهل بدر بالانتراي ولد امري مبق امري بمني إني أقول ولا يميل مما يصول ما الجراي ولا يميل ممن يصول سرين بمن يا سل جلالي يا متعالي يا خير والي أجب دعاي سل جلالي بمن نصلي وسلم على المكلم الدور وزنياي بمن نصلي دواما وزيد سلاما واذكر كلاما لوبلاي دواما وزيد سلاما واذكر كلاما على رسولي باب الوصول لنيل سؤلي أحمر على رسولي باب الوصول لنيل سؤلي أحمر على رسولي باب الوصول لنيل سؤلي أحمر بابي وصولي نزولي لنيل زول أحمر صلي دواما وطين سلاما واذكر خلاما لوابنا يا أصل إرادة يا أصل إفادة قلني صدال باحتناء أصل إرادة لسان باحتناء كني تداء سدني اقتداء بلا عناء تداء سدني اقتداء بلا بمبا سافي اغتفائي بلا جفائي تيم مسائي تيم خداي لا جفائي مسائي تيم خداي
jodi te loolu yi man mat naa ci seede ndax sëñ Fallou damay jokk moom lu bari ñuy waxtaan ci liggéey bi ñuy liggéey te lépp ngir am yéene ci sëriñ Baara akuk cofeel loolu yi ma waral loolu kon sëñ Baara nee na sant na leen bu baax sant kuréel bi mu àndal ak kuréelu boppam bii tàmbalee ko sëriñ Youssou Gueye mi nga xam mooy kilifa kuréel gi te suñu borom dogal mu am ngànt tey ñëwut waaye sëñ Baara nee na sant na leen bu baax waaye nag nee na lépp da koy delloo ci sëriñ Xaadim Gueye rek ndax lépp moom la ndax ku génne ci ginnaawam bu demee ba keneen ka génne ci ginnaawam di taxawal bi si mel nii kon lépp ab liggéeyam la kon mi ngi seeral sëriñ Xaadim sant kooku bu baax a baax di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool bu lépp lu mu yéene ci xasida yi sunu borom defal ko ko barkeb Seexul Xaadim. bismillaahi rahmaani rahiim. ginnaaw bu ma sant yàlla julli ci yonente bi sant sama ñaari waajur maa ngi ñaanal sëñ Sidi Mokhtar Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ñaanal sëñ Mourou Mokhtar Mbacke mi ne xoolal Serigne Touba ci koñ bi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér suñ xol nag moo fees ba mënuñoo wax ndax sëñ Fallou Galass Dieng ji nañu lu ngor goo xam ne mënoon na ni néeg ba màggal gi ñëw mu ne ñëw leen toggale ma ci affaire yeeg yooyu noonu du tee dañu ko togg ndax suñ mag la waaye deful loolu ba màggal gi jàll rek la ne ñëw leen ñu sant Serigne Touba te képp ku la woo ci sant Serigne Touba desee lutu la dara kenn du la ca fekk ba di la ŋàññ kon nag ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal lépp lu mu bëgg moo ko xam ci xolam yàlla na ko yàlla Serigne Touba defal amuñu leen lu ñuy wax ci turu soppe yi ñëpp ñu ngi koy sant ndax defal nañu lu baax fu mu toll mi ngi ñuy xiirtal ci lu baax te mën na ko cee bañ a fekk waaye lépp mi ngi ñuy jëmale ci yoonu siraatal mustaxim ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm di ko ñaanal encore une fois lépp lu mu bëgg ci xasida Serigne Touba yàlla na ko yàlla Serigne Touba defal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam may jégg lu baax ci kàddu yi nag wasalaam. jërëjëf soxna Maam Fatou xayrul kàllaam maa xalla wa dalla wax ju am njëriñ day gàtt sa fasu nii ngeen ànd ak sëñ Fallou Galass ngeen taxawal ay ngont di waajal bés bi ba bés bi ñëw lu ma xat-xat ñu jox leen ngeen yëkkati seen i kàddu ñu xam ne ñii ñooy ñu ànd ak sëñ Fallou Galass rek la ko sëñ Fallou duggoon kon yéene ji rafet na day mel ni yëre bii ngeen sol dafa am lu mu ci joxañ muy tegtal muy rouge blanc jëlal raa gi muy rafet njortu rafet yéene rafet jëf nga jël waaw gi muy wéeru ci yàlla wéeru ci yonte bi wàkkeelu ci Seexul Xaadim jëlal siin si mooy sax ci def lu baax sax ci njub sax ci liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul nga jël blanc bi muy baa nga ne bëggante nañu ci sunu biir soppante nañu jëlal laam gi nag mooy laa biir kon ko boole yi faw nga mën a ànd liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul wax leen jërëjëf Serigne Touba sama technicien ñu dalal seen Xaadim. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin sallama taslima bismillahi rahmani rahim اللهم صل وسلم وبارك على من أحييت لوجهك الكريم يوم مولده عزاء يحبد كل إله رب العالمين إن شاءوا بخدمة الهادي الأمين يحبد كل إله رب العالمين نساء بخدمة الهادي الأمين وجود ذي القدم والبقاء قدمت المختار ارتقائي
مخالف الخلق أكان أحمدا فوق الجميع وأسال الكمدا ملك الذي له الخيام سرمدا بنفس خاد بي لأحمدا وحدة القدرة والإرادة خادت لأحمد الذي أراد لأحمد المختار من سي العلم وسي الحياة سبق دون السلم دعا النبي للحديث سمعه بإذنه فخاد خير الجمع هدى الذي بصر والكلام لو هدى المختار لا يلام عجيبادة لمن يحبو بسول في مولد المختار عبده الرسول أسعدنا الدنيا وأخرى الله به ولا إله إلا الله ذلك فضل الله ذي الفضل العظيم نسأله قبوله هذا النسيم أعبده والله رب العالمين إنساؤه بخدمة الهادي الأمين أعبده والله رب العالمين إنساؤه بخدمة الهادي الأمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان أيس من الله هند جولي إبليس إسناديته بيا ولي أيس من الله عند جولي إبليس إسناديته بيا ولي نفى لخير الله قبل فندري بأهل بدر وسود كدري نفى لخير الله في النكار كل أسن لجره مكار علمني الرحمن في سفينة بأنني خديم المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أصحبني الله في كرم بسا قبل المبارس وهني خلبسا داني الرحيم هند داومي
لو بما أغنى عن التساوم يسر للمنى لدى لبرولي من غاد لي ما غاب عن كل ولي لي غاد على بدر رسودا من سعصى الواسي والحسودا يقود لي عيش أكون الله غدا ولا إله إلا الله ساق لخير الله فيما ينبع ما ساء قلبي وعلى الجنب لله قد وصلت عند القلوى وسانني عما يجر البلوى كتابتي حبل لدى البحور كفت آياتي خيال المطهور علمني العليم عند ساخرات مما يساء وكفاني الكافرات لم ينوني عند البحور المقرقات داين لخمر أدواء الفاسقات يسر الجميل عند المهلكات ما سانني عن جالب للمشركات عباد من لي كان عند الواسعات خادت لك الرضا وساتيات مد لي الأنوار هند سلمات وظالمين من كفاني صدمات سعادتي عند الإله الله لي زارت عند ذوي الملاك لم ينوني عند ذوي الخمور سوى رضا باخ له أموري تحر لله لدى أهل الكتاب من السخاوة ومن كل تاب أكرمني عند ذوي الإسراك من قادني إليه بالإدراك هجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قد بات يزر من بحر هدي ما بيسر في الأنبياء
قد بات من بعد دورا هدي ما بيسر في بسر الأمين مع الأمين فوق الأمين مع الأمين فوق الأمين بما حد لا عبد الجلال عبد الجمال ليلة عبد الجلال عبد الجمال بما حد لا عبد الجلال عبد الجمال ليلة عبد الجلال عبد الجمال بي قد قدموا إسواجوا واحترموا ذوي النقايا وزاد فيهم وبان وزين عنهم بعد ارتقاء وبان عنهم وزين بعد ارتقاء لتقاي قد أبى ليلى قد تبنى إلي فاق زائل من البقاء قد تبنى إلي قد فاق سيلا من البقاء البقايا قد جاء بمير آلات القاهرة باب دائرة للثقايا للخير باب دائرة للثقايا هذا الكمال هذا الرجال هذا المجال بالجوال هذا الكمال هذا الرجال قال هذا المجال
اجتماعي نال جلال نال جمال من تعالى رب السماء نال جلال نال جلال جمال على بسماء نال جلال نال جمال من تعالى رب السماء على جلال على جمال من تعالى أنا أكرم بوالي عميا الرجال اسم النساء أكرم بوالي عميا نعم العظيم ريم نعم المقيم لرؤساء نعم الكريم في الغرار محد المرار بلا نذار مع القرار محد بني الديار باقي السرور للجلساء بني الديار مع الخيار باقي عند الصباح وفي المساء التجايا عند الصباح صلاة ستة مكي ستة هديم باتا ماتي صلاة ستة عديسايا عليه السلام عجل باخ كل لك لا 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 ليس رب أجل رب أجل باخ كل أتقيا عليه السلام رب أجل باخ كل لا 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 ربي عليه السلام القيا عليه السلام رب أجل
فاق كل لا نبي عليه السلام القيا يا عليه السلام والامر فاقا قبل جرات في الأزكياء ليس اليوم والأمر فاقا قبل جرات أزكياء يا حلالتي قبل أقل وصول باب التاريخ نريد يا على الوسيلة كل هدى القدير مدير القضاء سيف البصير بصير هدى القدير قضايا على الدياء أقل حياة خير رداء من في البقاء أقل يا خير رداء البقايا على القريبين اللي شلوا ربك هدى المجيب ليس الروح هدى المجيب أتقايا على صعبة عزب الإجابة صعبة يونن يوم الكعبة صعبة يونن دسنا صعبة يونن على صعبة ذوي الإجابة يوم الكعبة نبي ما الرجال لو مجالو نيلو ونالو وقت الحنان لهم مجال من رداء السميع على الجميع حكم القصوح يوم النداء على الجميع يوم النداء من أرباب بخير أرباب بخير بباقي مير أرباب الدير باقي مير من أرباب بخير أرباب بخير بباقي مير أرباب الدير أرباب الدير أن أرباب بخير بباقي مير أن أرباب بخير بباقي مير أرباب دير أرباب دير
إن الأرباب بخير بباقي مير أرباب دير أرباب دير خير بأرباب بخير باقي مير أرباب دير أرباب دير كل سجاو لا ارتفاع وقت ارتفاع لا ارتفاع بدي ملكماتو هدنا أماتو بالكفاية ملكماتو هدنا أماتو بالكفاية النبي مغفوتو بهم نفيتو ذاكرايا وما جفوت إن تنو لخير بأذن خير ما يتراي أهداء الدير بأذن خير ما بفاولت أمري للمغمر ما أعلي بدر بالامتراء فاولت أمري للمغمر ما أعلي بدر بالامتراء بفاولت أمري للمغمر لا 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 بدر لم ترى فولت أمري لمقي أمري ما قل بدر لم ترى أبي فولت أمري لمقي أمري ما أعلي بدر لم ترى فولت أمري فاولت أمري لمبقي أمري ما لبدر بالامتراء فاولت أمري لمبقي أمري ما لبدر فاولت أمري لمقيمري آل بدر بالامتراء فاولت أمري لمقيمري آل بدر بالامتراء فاولت أمري لمقيمري آل بدر بالامتراء فولت أمري للمبقي نبيدا غالي خير أعداء داير وزي خير ما إكرام
هذا الوجود كل وجود وجعل وجودي فوق الأداء كل وجود وجعل وجودي فوق الأداء ربي حبيبي دادا مراد أمل أفاد بلا كراية كل
المراد يا من أبدا نبي حبلي برورا قل القرورا عبدا سرورا لكل راي بالقرورا عبدا سرورا أبي أذكر قلامي وهم كلامي بلا ملامي ولا امتراي أحمد كلامي بلا ملامي ولا امتراي أبي صدق لساني ناور جناني خفي أماني وسد براي غير جناني خفي أماني سد براي سدد دايرة وقد مايرة فلتك في الجورة لمن جورا sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaamil man dak bi zalika fal jëriñ man yuraay sadata daayira qutta maayira fal dak fi jawra liman jura sëriñ si naaqis lañu bambay kaamil mbër yëpp suq lañu bambay kaamil man tak fi zalika fal jëriñ man yuraaya an qisiyali wa dalal بالعلال قلت سراي ندلا لا لقلت سراي السراي قني دابا الكتاب واقبل ما تواب يا ستراي الكتاب واقبل ما تواب يا ستراي يا خير رابي خير مرابي يا تغالي بهدك دايرة يا خير ربي يا تغالي بهدك يا خير ربي خير مرابي يا تقلبي بداية يا خير ربي يا تقلبي بداية صلي وسلم على المتعال كل عزم بالانتهاء صل وسلم على المتمم وكل كل عزم صل وسلم على المتمم كل عزم بالانتهاء صل وسلم على المتمم وكل يا عظيم نبي عقدا بالكف والإداء والبشرى
قائدا الذي يحبك يا كتاب الكف والإداء والبهار قائدا الذي يحبك أنت ذاتي إلى الجنان ونوره قد نفيت الهن ستة والحدى رقائق للنسيم يا كتاب الإداء والحناء قد رسيقت الردى والكناء يا كتاب والحدى رقائق للنسيم ربي أنت أنسي وجهرا بك أنسي إلا إسانا جهرا دواما بك أنسي ربي أنت أنسي وجهرا دواما بك أسني على الإله سناء سرا وجهرا جهرا دواء بك أسني على الإله سناء أنت أنسي سرا وجهرا دواء بك أسني على الإله سناء سرا وجهرا دواما بك أسني على الإله سناء أنت أنسي سرا وجهرا دواما بك أسني على الإله سناء سرا وجهرا دواما بك أسني على الإله سناء أبي حاجي موسى الفاتحة حاجي في توبة مولاتي فاتو مولاتي يلواني الفاتحة حاجي في توبة مولاتي فاتو مولاتي يلواني حاجي موسى الفاتحة حاجي في توبة مولاتي فاتو مولاتي يلوانا في توبة مولاتي فاتو غلب الفاتح فاتو سيكو بامبا ci dunya la pado sakal jalam santane الفاتح la pado galabul fatih soko bamba ci dunya la pado sakal jalam santane galabul fatih soko bamba ci dunya نقذاب قلبي جاك نمرك سيدي إلهي دولين ستعانى نقذاب قلبي جاك نمرك سيدي إلهي دولين ستعانى وقفات مقوات war nga foo tollu foof ko def waxtaane
fàtte fàttelu nga fa tollu xalamal yàlla mbar mana askuroni askurukum fi surati lahwan askuroni fi surati علامات الجك فاتبعوني لا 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 بكم في ثورة الحمران علامات الجك فاتبعوني بكم في ثورة الحمران أيوة أولي الأمر منكم بكرة بشعورة النسوان كاني بكرة يلبسوا صورة النسوان